Jangen Jeff mbokk ñaari waxtu jot na sekk fi ci Walfa TV bismillah ci xibaar tisbar gi li ci gëna festam yéré from Fatiko ndongay jangé ci UBS di Université Vitale du Sénégal ñi ngay way di fessel seeni jafé jafé ab toganda ñaxtu mum lañu xey amara ci suba tay jilé di ñawlu taxaway nguur gi rawati na jital direction des bourses mi gis na mën ta safara seeni jafé jafé yi la ci biir xibaar yi jangeen ci dégg kaddu yi nga xamni ni mom lañu tirotal gannaaw buñ ko faté bobak légui mu tol danaka ci ñent at ci buntu mairie bu mère mu sacré cœur jamono yu ñu tumulon ci mère ba Barthélemy Diaz njabot ak wokay yi lay ndam ci yalla ci ñi ngay ñawlu yex ci ñeme ko ci dossier bi la ci biir xibaatam da ngeen ci dégg kaddu yi nga xamni ni mom lañ ci rotal kanjura noba di ab gox nek fula ci diwana Tambacounda nguur gi ñanga fessetal lo xamni ni buñ ci jël ay matoy musiba dana fam melnum école ba fa nek melokan go doyna war mur ya nga yankate waxtu nek mëna daana ci kaw xalé yi le kon mbokk li moy li gëna fess ci bop xibaar yi yeen mbokk saxo deglo ko setan Walfa TV assalamu alaykum. Ganaw nak bañu jëlé ak néwum yu bokk ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass Baye laaj bi samp moy ana lan mo metti Mam Diarra Mbaye ba tax mu jëral koy gantal ay fanam lu jëm ci xibaar bi dañ ci delu suwat ak suñu natango bi di Amadou Limbay ndongay jangé ci UVS di Université Vitale du Sénégal ña ngay wéy di fessé seen jafé jafé ab toganday ñoxtu mom lañu xey amal ci suba tay jëlé di ñawlu taxaway nguur grawati na njital direction de bourse mi ñi gis né né mënta safara seen jafé jafé Mansour Dia mo wax ci seen kaddu ñu tewlu ko ci micro soxna mom antandour ñu tok nañu 2 ans yo xamantene ni amuñu bourse lay ñun la nga am dañ togon ak ministre mune ñextelu mois de décembre dina régler problème bobu non yépp mom defu ci dal defu ci ben effort alors que ñu defo ko yeen université ñun ñu bañal ñuko légui ñu né nak lolu du yoon légui maintenant il faut que ñu régler problème bobu mu jeex ben yoon directeur des bourses mune mom xamna ni joom na waye munu ci dal du ci defa dara mom néne joom na waye duma ko rectifier néne bu ko néne bu paré démissionner sax day démissionner mais du ko rectifier néne même ministre bi bu ko néwon na rectifier néne du ko def donc lolu yabel la envers les étudiants de l'UBS ñu né puisque néne du rectifier ah ñu né dinañ continuer def liñuy def ba kéro affaire bi régler liñu gëna merci mbir moy amna étudiants yo xamanteni amuñu machine té mënon ak université amo machine ñoo ñi ngi ciess ëpp nañu 20 2013 ba légui amuñu machine légui maintenant ñun ñu né lam mo da étudiants yoy amuñu machine lolu aussi ben la ci problème bo xamanteni ni daf ñu soxal lool lolu day kaddu yo xamni ni ñu ko nango ci Mansour Dia gannaaw bañ ko faté bu baak légui mu tol danaka ci ñent yaat ci buntu mère bu mère mo sacré cœur jamono yu ñu tuma yeen ce mère dekk ba di Barthélemy Diaz né mom njabot ak woka yi lay ndam ci Yalla ci ñi ngay ñaaw lu yextik nga xamni néméku nañ ko ci dossier bi lé nguur gi lañu sako mu duggal ci lo xam ndax mbir yi da fay bëgg yag Mohamedou Lamine Thiam mo wax ci seen kaddu ñu tewlu ko ci micro tewdo semedo ku gis ni mu démé xamni mbir yi na xarnañ parce que so xolé tay ji ko xamni dafa royon ba ñu mu taxaw ni jamna ñet ñom kenn ki den su ngeen beuy dem leen ci prison yi koku avoué na crimeum ay avocat aussi ni légitime défense donc ñoñu nangu won nañ ni kon mom mo ray kon suñu jékké jékké ñu jëlé koku ci affaire cour criminel yobbu ko ci ay affaire cour correctionnel lolu sax dafa dul yoon parce que nit ki mënuñu ko inculper ba ñu yobbu ko ni dañ ko def ni day dem cour d'assises ñu jékké jékki ni dossier bi légui yobbu nañ ko correctionnel lolu rek tay na xel deuxièmement tay ji gis nañu député ngi ni ñu tej ko ci kasso bi pour lan flagrant délit parce que dafa wax lu mu warta wax kon ki nga xam dafa ray nit warta nek en liberté affaire goor jigen gis nañ ko bi ñaata yoon lañ ñew ay problème yu mel non ñu may leen liberté wa genn leen mais donc justice sénégal pour ñal alors que amna ay présumé coupable yo xamni ñi ngi tedd ci bir kasso bi kon ñun loolu lañu wax ni li fi am dafa mel dafa am justice deux vitesses trois vitesses li ñu bëgg nak moy sénégal yépp gis nañu li fi am Barthélemy Diaz bi muy def kenn forcé mom mo defal bopam tiré ci kaw ko xamni yor arme yorul dara ñepp gis nañ ko kon li am moy ñi ngi attirer attention ki nga xamni moy président de la république mom mo ni won sénégalais buñ ko falé justice moy am sénégal mo fi dox kon duñ bëgg justice am
Mohamedou Lamine Thiam ci wol souf nak ma ngay wéy di lembé gox bi di Malika mu dox ci digënté mer bak lénen ci askan wu déké ci gox bobu lé kilifa ya nek kilifa diine ya nek ci gox ba nak duggal nañ seen loxo di wo askan wi ci ak dal nañ waxtan ndax réro amul ñak waxtan rek am ñen ci ñom ñu tewlu len ci micro Théodore Semedo su li xewé tay ji mu len di xamal rek ni ay baxul li lepp su féké ni ken tok nañu ngén waxtané ko ak ñeen ko wara waxtané taxaw fa ngén wara taxaw yalla mën na ci andi safara motax mu bolé ma ak yeen ak sama rak yi pour nu taxaw leen pour que lepp mëna jaar ci yoon ba li nga xam tane ken moy alalu malika nu bayiko ak wa malika kon lamuy ñaan rek moy na ñepp dal na ñepp xamni ken jabar gi ben la malika ben bop la ñom ñepp ño bokk lepp tariixa boole wuñu diine boole wuñu mais malika fi dëkk rek jabotam nga e ñuy ñaan rek borom réew mi mom mo jaboti ñepp mom mo elif réew mi yépp kon ñu ngi koy ñaan mbir mi su ko yegge mu taxaw ci taxaw bi mu ci wara taxaw ba li nga xam tane ken moy alal ja nga xam tane ken malika ak mom ñu bayiko ak wa malika la ci dess la nga xam tane wa malika mom ñu ko ñu bayiko ñako mom dañu xam fan la suñu territoire commencé fan la suñu territoire yam té excusez-moi ce n'est ni Ablaye Wad moko fixé ce n'est ni Macky Sall moko fixé biñ koy fixé décret 96 745 1996 la won Abdou Diouf moko signé Habib Thiam moko contre signé c'est un décret qui découle d'une loi de l'Assemblée nationale kenn mënu ko dindi té déllu watu Assemblée nationale dindi ko kon loolu ñu défon 96 buñ ko dindi wul suñu territoire mu ngoy am ci à la limite orientale du périmètre de reboisement de Malika kan juron no badi ak gox nek fele ci diwanu Tambacounda nguur gëñ nga fessan lo xamni ni buñ ci jël ay matoy amana musibe mën na fa am menum école ba fa nek melokan ga doyna war mi ya ngay yankati waxtu nek mën na daanu ci kaw xali yile yobbe way ju ndong yëkëti seen cadre di wote ndimbal dañuy dem ci Tambacounda fekk fa Alassane Diallo melokanu l'école élémentaire kan juron no ba ci diwanu Tambacounda jéggi dayo nara indil musiba ba ko kumba ndong ya jangale kat yi buñ ci jëlul matoy yenn ci bâtiment yi magget ba xubi daas lu ko téye ci kaw yàqu nongoy di jàkkaarloog asamaan si saa bu ñuy jàng mu mun a nermeelu ci suuf saa su ne ci kaw xale yi wala ñi leen di jàngal bâtiment sont là qui sont pratiquement délabrés école qui risque à la longue de disparaître la carte scolaire parce qu'il ne faut pas attendre qu'il y ait catastrophe pour crier vraiment au secours salle de classe yi bâtiment bi nga xam ne moo nekk si kanam école bi puis temps tubaab yi la fi nekk mais malheureusement tuil yi nga xam ne mooy toiture genn wala bi yëpp naaw na boo duggee ci bëgg ngay seen asamaan bi bu classe bi salle de classe yëpp bi fees dox nawet bu ñëwee dañoo obligé genn taalubaan yi duggal ko si yeneen classe pour mu bañ yàqu yeneen classe yi tamit am na nga xam ne ciment bi si ci biir dafa dem wanam boo si boo duggee si classe ngay seen asamaan bi te xale yi nekk ci biir ak jàngalekat bi sa xel bi mënul dal li buñ si téelul jóg ñu regal dina am waa musiba te neen masal si musiba mais leneen lu tere ne daw waaju ndongo yi nekk ci l'école Kandiura Nooba ak njiitu l'école bi du yoon bu mag bu ñu duppee route nationale numéro 1 romb ci buntu l'école bi te woto yu mag yi di fa jaar waxtu bu ne xale yi pour mu jëgg tali bi la nationale numéro 1 c'est à dire tali bi jëgee Dakar ba Kindra mooy nationale numéro 1 traversé ko jafe-jafe bu rëy la ànd ak ay risque ay xale yu ndaw ñu xam ne de 5 ans à 12 ans 13 ans ñoo koy traversé matin et soir yi amuñu encore ay accident grave mais war nañ si jóg waajur ndongo yi ak jàngalekat yi jaaxle yenu seen i loxo ci melokaanu l'école bi di ñaax njiit yi ñu jël ci matuwaay nu mu gën a gaawee ngir aar ndongo yi nous lançons un appel aux autorités administratives et académiques de la région de Tambacounda d'appuyer vraiment cette école ñu ngi ñaan autorités yi nga xam ne ñu ngi fii tey si dëkk bi mooy inspecteur yi mooy maire bi mooy préfet bi donc toutes les autorités toute la communauté éducative
moyen de parents d'élèves képp ci nga xamné amna ci solution amna ci dimbal ñu koy ñaan mu ñew xol école bi nu mu déwé ñu xamné lu ñu fi wax lu wër la bu wax waxtaan rek wala bu am dara mais ñi xamné def defaleur ñu ñew sét pour ñu mëna fexé ba trouver ay solution bëpp bi dalal nango yu doonon ab camp militaire gannaaw bañu ko défé l'école élémentaire publique ci atum 1959 ñu tuddé ko l'école Kandiura Nova ci atum 1988 ci atum ñaari jooné fuk ak juroom japp atum ñaari jooné fuk ak juroom ben lu toll ci juroomi témèr ak juroom ben fuk xalé yi difa jàngé ñu némé ko fa ñaar témèr ak juroom ñent fuk ak ñent xalé yu jigen al sant Diallo Tambacounda radio télévision wal fadri jajeuf Alassane Diallo ñu dess ba tay ci walu jàng mi bu amé ñu contane lu ben yoon ci Serigne Baye Cham mi jooru ñu denk walu jàng mi ñom ñoy di jàngalé ka ci nekk ci lycée Malick Sibou Thiès dogal bi mu jël dal affect ñen ci ñom mom lañu né andu ñu ci ba tax ñu bolo ñom ñep wacc ci mbéd mi dal di fessel seen ñugo xol Mamadou Lamine Dianté mo wax ci seen cadeau ñu tewlu ko ci micro Gourgui Samba Ndiaye li am ba dess moy amul fenn fo xamné pléthore amna fa la preuve c'est que biñu ñëkke né inspection d'académie nañ def seen rapport rapport yépp dañu woné né fo dem Sénégal dañu ñak ay jàngalé kat ñu jublu ci ñu dalu yone ay mission d'audit ñu joxé ay rapport yo xamné dara dina ko ci dëgg ñu né légui dañuy procéder à des redéploiements mënu ñoo nekk ci classe yi nga xamné limu élèves yi dañu jéggi dayo mënu ñoo nekk ci ay classe yi nga xamné waxtu bi nga xamné élèves yi war nañ ko jàng ci matière ñu wañ ko bu baaxa baax ba paré ñu jog né nit ñi dañoo seen lim dafa ëpp ci établissement yi loolu mengewul ak lu am ba taxna tay ji lepp lu ñu mëna def pour que loolu bañu antu nañ ci taxaw ak suñuy natango yépp té fu mëna ni syndicat yépp nga fi pour taxaw jamarlok mom bañu loolu am ci biir école Dianté fi nak ci Sénégal borom xam xam yi di intellectuel yi ñu bari ci ñom dañu du moy espace public bi bayiko politicien yi lé gédd lam diet li wërtu wor loolu journal waxta ci seen biir ndax bu ñen ñi jappé nasker wi ñi jangul lañu gëna sawar fal ñeneen ñom gis ñu loolu intellectuel yi ñu ngi fess del ci langue politique bi Birama Ndiaye Mami Kanté reportage setlu nañ ne ay borom xam xam yu bari ñom dañoo daade gedd li nga xamantene mom moy espace public bi baye ko ñi nga xamantene ñom ñoy politicien yi li ñu mel ñu bari ci ñom dakk nañ ko tax yitam ñi ci andi ay leral bo gisee ñu bari ñu baye place bi politicien yi ba ngay gis ay maire yu jangul ba ngay dem assemblée nationale ñu dajale fa ño xamni dañuy xulo di xex di sagante di xotente ay mbubu ah c'est que ña fa wara nek a nekuñu fa ndax itam boy setlo pol ñi politique buñu ñëwé ci gox di wut ay militants duñu dem ci ñi jang de ñi jangul lañu sawara lañuy dem bu jëk ba dafa am lo xamni c'était les gens trouvé que ni la ci daan am alors meeting teug sabar nit ñi ñëw fecci ciowli ku ne tatchu ki sama leader la alors do wax ki ban doctrine la nek do wax ki ci lan lay yëngu lolu motax les intellectuels ils ont trouvé ça des enfantillages aruba fall te mom bind ay terre yu bari mo ngi xam lene politiciens yi ñom xulo ak xastante rek lañu nekké ba tax ñom borom xam xam yi duñ ci nango addu ba tax muy fessel ne way politique yi ñom mëna tuñu dem politiciens yi kay passé nañu laj ndax fuñu jëm nit ñi dem ken topatoul politique légui fo dem itam bo joxe sa xaliss ndax mbagn gatché amna dañuy lek sa xaliss buñu wotel kenen gis ngeen li xew 2012 milliards yi dugg ci rew mi jënd nañu ki ba tay mais waté nañu fuñu bëggoon dem bo tégué mbir yi ci yoon wi buñ la waré falaat dañ lay falaat duñ deglu wuñu kenn kuy wax mom aram bay bindikat bi mom lu mu xam lé wuté nak li nga xamantene mom la natangom bi wax ba tax muy deugal né ci jamono yi liñu sétlu moy ay borom xam xam yu bari ñoo ngi rër wutalé li nga xamantene mom moy politique bi ngir mëna défar sen dëkkine biñu xolé ba xam nak ni politique da fay développer cité ci ngay gis nak légui and défar yi and défar Barni and défar défar Dakar and défar Guédiaway alors and défar yoy moy des gens natifs de ces lieux xey avec une bande d'amis yo xamni mosuñu def ñu jël nak les reines du pouvoir local xam sen quartier lan la soxla donc légui lolu motax les jeunes sont venus et c'est du bien hein? Moi je trouve ça très bien
ñom ñëpp d'accord nañ ci ab politique bi nga xamantene dafa taxawul soxlay askan wi lolu tax ñu bari ci ñom di sakku ci way politique yi ñu bayyi seen xiro yek ngaayo yi te gëna taxawul li nga xamantene mom moy jëmeul rew mi ci kan da jeuf Birama Ndiaye ñu wax ci leneen aska wo dekké fele ci Kaffrine ñi ngay laacc wal fo quotidien gëna bañu toggé ab dir bu yag bo xamni ni gisutuñu yene kay bi ci kioski askanu dañu profito ci tanki nemeku yeuf ak kilifa yi ngank yene kay bi doon am dal sa ko ci ñom lu ni mel dañuy dem ci Kaffrine fekk fa Amadou Limbay caravane wal fo quotidien bi ñu dal di koy tertu ci Kaffrine ak ay jambata ci gox bobé nak ñi jang journal bi di wal fo quotidien li leen metti moy liñ ko gisatul dañu né dañu nan bañ koy am fi ci dëkk bi boba danaka pour ñu déglu radio sax amutone problème pour ñu ñak ko déglu ndax lu né lañ ci lan lire bép information dañ ko lan am ci Wolf quotidien mais dem nañ 2 ans presque mënatu ñu ko am dañu xamul nak lan moko té don nañ ko joy bu yag population bi yëp ñu koy lacc Wolf quotidien dal manké nañu vraiment ku xam Saloum xam leen ci le groupe Wolf Fadjiri mom lañuy déglu mom lañuy sétan donc buñu mëné am journal bi aussi diko lire té mën nga ko jënd def ko sa poche ba nga ñibbi nga am largement le temps nga tok nga lire ko Wolfa ji dal pour man Kaffrine bëgg nañu ko tamu nañu ko té min nañu ko aussi donc buñu amé journal bi dina gëna permettre ñu gëna accès à l'information jaykatu journal yi nekk ci gox bobu tay xam leena na askanu ndukuman bëggon nañu bu baaxa baax Wolfa quotidien ñu ngi sako ci kilifa journal bi ñu def lepp ba mu ñëwaat ci diwan bi quotidien de mom daana fi amé légui mom ñëwatul bi mu ñëwé daana dox mais depuis un an daal lu ñëwut amatuñ ko ADP ñu daan fournir journée mais ADP ñëwatul dañu dañu xamna daal seen liggéey daal doxatul ñu bayyi ñom fé daal li ñu yone moy ay magazine lañu yone mais nak journal mo ñëwatul mom joggé ci ADP mom gom seen xabar mom seen journal ni ñu bëggoon nañ ko depuis longtemps xamoon nañ ko ba yag gisot ñu ko dañ ko xofat dañ may ñom journal buñu bëgg la xamna buñ ko mëna am daal dina baax ginnaw Kaffrine nak caravane bu Wolf quotidien djubal na djel yoonu djourbel mbacke ak Touba fofé nit daan wël doxum néméku binu sumbu comme niñ ko fassiyéné amalé ci biir réew mi yépp Amadou Limbay fi ci Kaffrine Wolf Fadjiri da jeuf Amadou Limbay ci Touba ab Kamil Al-Qur'an mom la khalif général de Mouride Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacke yone PDG bu groupe Wolf Fadjiri ngir rafetlu liguey groupe bilé ci am ndaje mu yatu nak mu ñon amal muy taskade xibaari daskan wi ñom ñepp ñi ngi rafetlu liguey Wolf Fadjiri Wolf quotidien tek ci sa ko ci ñom ñu gëna jégué askan wi dañuy dem ci Touba Mbacke fekk fu Mamadou Makhtar Sar ci jamono yi nga xamantene Wolf quotidien mu ngi magal fanweri atam ak ñaar amna yenn ci ay journalist yo xamantene ñew nañ fi ci bawol xalat ak ñenn ñi nga xamantene ñoy jëfëndiko journal bi journal Wolf quotidien dañuy rafetlu vraiment sen téway au niveau donc de Djourbel parce que toujours daf ñuy permettre ñu véhiculer message yi ñu am donc ñu mën leen wo véhiculer ko pour suñu ñeneen ñi yek au niveau de Djourbel et surtout au niveau national tam mais yaakar na né aussi Wolf amna place bopam te dama yakane aussi du lo xane li bon hasard ap ngeen tek du lo xane li xena du hasard parce que dun hasard mu na melni ane bi wala 5 ans yi après monsieur an dem keneen ñew mu melni ça dit que c'est une ligne comme c'est une ligne nak bon amna conscience ñu non lañuy définiser ab lo ab règle mom da ngay fexé ba identifier conscience rek nga logo dégager règle donc mën nañu jappelé lool moy seen gëm gëm pour man nak gëm gëm bobu nañ ci sax sama ko tamul wax dama ci gis ay xibaar yo xamné daf ma neex té doyma bon té journal yi mi gis yépp dal mom ci dakal chaque jour ma jogi Touba ñu fi jënd ci ko quoi tay soxla yu faju ci gox goxan ci biir Sénégal yalla ak Wolf Fadjiri la sama pass amna ay abonné mi ngi dox dal alhamdoulillah rabbal alamin journal bi bëgg nañ ko fi jël bëgg nañ ko jël ñenn ci ay yeurgat ko ci melni Mamadou Thiam nekkon fi gendarme rafetlu deggu gi nga xamne seddu nako ci bindikati Wolf quotidien yi da fay joxe information yo xamne ne presque li dekk bi di joytu la quoi te ñam ñokoy gën di wax sérieux de wax deug yalla dama tamul Wolf Fadjiri parce que journal la vraiment bo xamne bi contenu dina depo ak li nga xamne li mom la nit ñi soxla en matière d'analyse objective de la situation motax mo diko ta ñi nga xamne ño wër Khalif général des Mourides di Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacke rafetlu bu baax taxawayu Wolf quotidien ci biir réew mi Serigne Cheikh Thioro Mbacke mo yor sen kaddu
ndax am njàngale rek lañ ci gis boo xam ne mi ngi koy jàngale nit ñi ci seen diine ci seen àddina. Kon bu fekkee yàlla dogal na mu liggéey fanweeri at ak ñaar 32 ans ci journal bi loola du benn fan ku ci juddu woon mat nga am jabar bu dee jigéen mat nga ci sëy. Kon loolu diir la boo xam ne ku ko liggéey ci am réew Sénégal te lépp xamle ak defar tax koo jóg nga mus ci yàq dara loolu Sénégal yëpp dañ la war a sant. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo Walfa Quotidien bi ñu leen laajee ci ana lan lañ war a soppali su ko defee journal bi gën a dëgër ci taxawaayam lii la ñu tontu. Fii am ak manifestation yi ñu ciy xam pour non seulement informer les enseignants ak les élèves mais parents d'élèves ak yeneen yi également mun a nekk donc au diapason de ce qui se passe donc au niveau des écoles. Waaw loolu moo ñu manqué ñu. waaw jege askan bi pourquoi pas aussi ci problème éducation boobu am na yeneen problème yoo xam te ne population bi ñu ngi koy dund ci wàllu ndóol. Boo defee maintenant toute cette sélection là di nga mën a xam lan la population Sénégal di dund donc là aussi presse bi journaliste Walf bi war na fu mën a dem def ay rencontre avec ces populations là laaj leen lan la ñuy souffrir lan mooy seen ay problème pour mën ko joxe au niveau national. Walf Quotidien am lu toll ci fanweeri at ak ñaar bu doon nit ñu ne muska laf la ñu seet ne ay at mu ngi nii duñu def lu dul bëggal Sénégalais yi ci seeni xalima teg ko nag ci dëgg. Mu jur sax xalif général des Mourides Serigne Cheikh Sidy Makhtar Mbacke am benn kàddu boo xam ne jox na ko président Sidy Lamine Niass ci turu groupe Walfa Jiri. Touba Mbacke Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfa Jiri. jaajëf Mamadou Makhtar Sarr ñu ngi lay sant di lay gërëm mbokk yi kon ci foofule ci la ñuy tàbbise yéen ci xibaaru bitim réew yi dañ ci ànd ak soxna Ramatoulay Sarr. Tougal tey la ndorteelu acte président ivoirien ba woon Laurent Gbagbo ak diwlin gi ñu dénkoon wàll ndaw ñi Charles Blaye Goudé alxames bii dinañu taxaw ci kanamu attekatu cour pénale international juróomi at gannaaw xeexoo bi amoon nag ci élection yi foofulee ci réewum Côte d'Ivoire ba ñu nemeeku ci ñetti junni nit ki ñàkk seen bakkan ba tax waa réewum France jëfandikoon bombe ba arrêté ki lee di Laurent Gbagbo tey ji toll ci juróom ñaari fukki at nag dina taxaw ci kanamu cour pénale international mu doon nag audience bu njëkk bu ñuy ubbi ci la aju ci africain yu doon njiit ci seen réew. gannaaw ba ñu jëlee ci lu kenn yëggul Suissesse bi di Béatrice Toki foofule ci Mali benn kuréel bokkee ci Al-Qaïda Maghreb Islamique Émirat du Sahara ñoom ñi le nag fësaloon nañu ci seen kàddu Al-Talata ni ñoom ñoo def lu ni mel. ndaw si gannaaw ba ñu ko jëlee foofule ci Tombouctou nekkee ci nooru Mali ci guddik juróom-ñaar jàpp juróom-ñett janvier 2016 ñetti semaine dox na ci gannaaw boobu ba tax nag benn kuréel gu bokkee ci Al-Qaïda di xamle ni lu ni mel ñoo ko def liñ ci wut mooy ñu bàyyi Abu Turab turu benn njiit bu ñu duppee Ahmad Al Faki Al Mahdi benn ci kilifa yi nga xamante ni nag dañoo bokk ci groupe djihadiste malien yi Ansar Dine bokkee ba tey ci ACMI. ñu jeexale ko ci réewum états unis foofule nga xamante ni nag kenn ku ñu tëjoon Kasso doon yeme nit ci prison Guantanamo nekk prison militaire américaine moom nag gannaaw fukki at ak ñeent yi mu def ci biir Kasso gi xamle na ni daal bëggatul génn ki lee di avocat am diik ci kàddu yu ni mel di xamle ni mënatul dund fenn fa dul ci biir Kasso. moom Mohamed Ali Abdoulah Wazir ñu xamee woon ko ci ko bokkee woon ci Al-Qaïda naka àllarba dañ ko waroon a yóbbu waaye moom le di xamle rek commandant américain Gary Ross dafa jékki-jékki daal dina daal bëggatul génn waaye ba tey àdduwul ci lan moo ko waral. fàkk bi jëpp na xibaaru tàggat yaram yi dañ ci ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Goumi sëñ Cheikh asalaamaaleykum. maaleykum asalaam Seydina Omar Ba. jam batawatoo. jam rek salaam. ay Cheikh bisimilah dañ ko tàmbale wàllu basket. waaw Seydina Omar Ba basket waa Ligue de Dakar ñoom nag li ñu bëgg mooy suqali basket bi ci capitale bi fuñ ko bëgg a door nag mooy ci tout tànk yi. ba tax na dañoo fas yéene yokk compétition ci wàllu tout tànk yi ba at bi dinañu def li nga xam ne coupe de la Ligue jégal ko kare yi ak karet yi. xibaar boobu nag siwal nañ ko démb ci jàkkaarloog taskati xibaar yi ñu déglu ki jiite Ligue de Dakar bu Dakaru Ligue de Dakar bu basket kii di Ibrahima Diagne.
dañu bëgg ci liñu liggé ñu définir fan lañu bëgg dem nan lañu def pour yegg ci vraiment mu am ben approche bo xamné day nekk lo xamné lu organiser la ñu baser ko ci ben projet donc motax ñu lancer projet au basket pour Dakar donc ci loolu lañu doon partager lool d'abord dañ ci consolider li fi amone parce que waaw ñu def table donc li fi amone muy coupe IAM muy coupe Arc-en-Ciel muy coupe Saint-Michel muy coupe du Maire yoy yëpp dañ ko saxalat vraiment pour que ñu jouer ko correctement mais si raw lolu dañuy taxawal ben coupe bes muy coupe de la ligue de Dakar coupe bo xam ligue de Dakar mo koy mom mais bob dañ ko jeglel cadeau yi parce que ñun dañ japp ni que li ëpp suñu liguey si xalé yi la wara dem ndaw yi ñu tagat xalé yi ba da xam ni Sénégal quand même dañ mëna assurer le fi ak ay jamono wayu bi Sénégal am dina mëna wéy donc motax quand même ñu japp ni Dakar limu représente fi mu ëpp ay pratiquants fi mu ëpp club donc li si ëpp si basket Sénégal Dakar la nek donc ñu dem ci am ben djégo bo xam suñ ko ci doxé rek Sénégal just ñu dess ba tay ci walu tagal yaram wax ci walu football league 1 sénégalaise jaraf casa sport luñ ci mëna wax waaw lolu dal na la fatale da de jaraf casa match mo mo don match yi gëna neex ci championnat samedi la jaraf casa stade demba djo li di wa casa ñom nekk ci ñaareli place ci ci raw gadu gi ñom nak li ñu bëgg moy jël bop raw gadu gi ci ki nga xamné moy équipe bi di Njambour mom mi moy dalal ci dekkam ki nga xamné mom moy équipe bi ñuy wax stade de mbo bëgg nak dess ci bop raw gadu gi Jambar AS Douane ci sali fofu tamit nekk na match choc bo xamné bu djegi dayo lay don ki di samba lingueri nak ñom ñoy ñew Dakar u dajé fi ak Wakam amad na benen choc ci dimanche bi digënté mbou petite côte nek ci ñetteli place bi ak GFC nek ci ñetteli place bi bu sobe yalla bu nexé yalla bu suba dinañ ci ñew nu mu gëna yaato ak programme bi ni muy teddé ñu respecté ci walu football way wax ci walu nawétan final Odekar bu Canel ah yow de sa bokku alpulari no xew la te nak dama la ci wax nak lu leer final bu reuy la final bu reuy la ki nga xamne moy AEC Cité Forage bu Mankani moy dajé ak AEC Jamono bu Sintou Banadji xam nga koku final la final bu reuy la ba taxna fu mu nek ni ñom nak liñ ci bëgg nak wa Orikaf bi moy ñu xamne que football yamul rek Dakar yamul Thiès yamul Fatick yamul Mbour football amna fofu ci final bi lañ ko bëgg wané manam wané ay ñu xarañ dañuy def rek ma dektal la ki nga xamne mom moy président Orikaf bu Canel di Abdourahman Daf dañ def la football bi bu baaxa baaxa baax ci région de Matam parce que il faut que sénégalais xamné football bi yamul fi ci Dakar bu nexé yalla dañ am innovation bu bari parce que dañ fa am lo xamné ñu koy wajé créer pourquoi parce que Matam amna ligue mais du équipe département yépp ño ci bok té dama yaakaar né bu nexé yalla ak ci fiñ jëm dina am lu bess ci voilà kon nak koku mom moy kibi légui nak parrain bi xam nga final nawétan violence kessé la parrain bi nak di Daouda Dia mom nak mu ngi demander à ce que di lancer appel pour à ce que jam am ñu déglu Daouda Dia kessé à l'assemblée pour wax leen rek li fête la warul nek leneen ludul fête donc fête nak liñ ci sawar moy mu nek plaisir ma ngi leen di ñaan ñu bañe verser aussi non violence si violence na nek jam nek fair play lo xamne ki gagné xamne mom mo gagné yalla ko ko may ki perd tamit xamne chance bi ni amuko bi yoon mais maintenant mu rattraper benen yoon donc d'autant plus ñaari équipe c'est des équipes yo xamne yo am experience la en l'occurrence l'équipe la cité forage de Mankani ak AS Jamono de Sinthi Bambam Banaj dañu nek équipe yo xamné yu bax yu am solo ci département bi donc am nañ espoir équipe yoy dinañu jox fête bu gëna rafet ci département bi mu nek comme une première bo xamné bi ni dañ ko mëna won ci aduna bi yépp ñu contane ci nit donc xamna né ay jeunes yu conscient lañu sur ce plan là c'est pas la première fois défé na ragalu mu am violence dina nek fête bo xamné bu rafet ñun ñëpp
Voilà, kon nak gis nga final baangi nonou parce que final la bo xamné lu nek dina fa xew lutax mo moy sukkali manam tagat yaram xam nga ñu bari moy lima wax ñu bari dañu nane tagat yaram dal fer rek la yem waye nak ñom nak matam la région de matam ñu bëgg fugal lañu aussi waaw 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 ñu xam ak sportif voilà lool la voilà wa bo xolé côté yoy xam nga demba demba ba fu mu joggé côté bob ah ñu mi pay Mamadou Niang du fofu la joggé xal plat la voilà ko nak ñonu ci moment bobu salaw dinañ ak Aboukane dinañ ci ñonu gëna yaato ci final bu reuy bobu jajeuf Cheikh Ahmed Tidiane Gomis ñu koy sant diko gëreum kon mbokk yi ci fofulé ci lañuy tabiss ak yeen ci ñaaralu xaju xibaar yi ben ponk la té moy li ci yene kay dir sek bu ye bo xol ak taxawayam te xamni Macky Sall mi ngi ñew dal ci kawm wal fadir yene kay na Abdoulaye Fall mi chef de cabinet Mame Mbaye Niang mi jeewru ji denk wal ak ndaw ñi ma nga jamono ji ci Paris la France mu ngay luñu tu compte biñ ne Idriss Seck bu won nako ci Société Générale Boulevard Ousmane ci tour secrétariat général bu présidence ay preuve lañu ur su ko defé ñu mëna yobbu ci yoon mairie Thiès bi ndax jot nañu ay xibaar yu wone ne lu yagul dara mom Idriss Seck gënë na ci compte bobu lu ci tolok juroomi témer million ci suñu copar lankeet yene kay ni ligéy bobu lay wëtu ci ndax wa Sherpa duggal nañ ci seen loxo ab kurel la bo xam dañ ko taxawalon ci atum liko taxo jog moy ar bolé ko sam askan mi nga xamni ni dañu kepp sen kom kom su naté ngoy ni alal diñ né Idriss Seck amé nako mom lañu bëgg mu lèr faw ñu xam xaaliss bobu lé nako lako amé ak fan lako denc yobé wal fadir yene kay xissam pou laaj bëgg xam lu tax Macky Sall tek ba Idriss Seck singalé ko ni libération yene kay na jittiru Macky Sall wax na ci laaje tonté gi dox ci digënté mak su naté ngoy nek ci magazine l'express mom jittiru Macky Sall néna dërëmu Lamine Diack la la wul ci campagne électorale mu ñël élection 2012 mom Macky Sall né ba muy sas APR 15 amuko won tok na ñetti at di wër rew mi démé ko jafé fi askan wi jurute amul won ben deureum dafa fekk ne sap xaj boko de ray dang koy diñ ak ramon dafa am ñu jog ngir gakal deureum dañu dem ci Paris la France def ab agence de communication bo xamni ligueyam yep moy sos bolé ko di wax lu dul deug ci nguuram gilé waye nak sen pexé du antu bako taskat xibar bi laaje monsieur le président ndax sa xel nek na ci grâce yi manam djegal Karim Wade lamu len tontu moy loli ay waxam jotagul mom jittiru Macky Sall profito ci ndajam xel kay jëru mi ñu amal demu dal di rafetlu bolé ko kagne petrosen kagne wa cosmos energie ci gaz bu am solo biñ ne feñ na ci ndar ñu xayma ko mu tole ci ñenti témer milliards yu tek juroom ben fukki mètre cube fessel le soleil yene kay zoom info yene kay na ab gisement de gaz bu am solo mom lo wa cosmos énergie feñal ci ndar le quotidien yene kay nak bo jilé ci réew yi nekk ci afrique sowo jant découverte bu mel mosu fay am muy wone ne 2021 dana gazé fi ci sénégal le témoin yene kay ne bu ba sénégal mën nañu ko xolé ni ab émirat grand place yene kay ne li mom du lenn ludul ab baraka baraka amuko ci gambie mom boy jinné grand place yene kay dafa na do prison faf mu dandu ci ab affaire su ñatu ngoy ne kasso ñu ko denc ci gambi di 1002 moro jahannam ci kasso bobé bo len fatiliko fa lañu dencion tabar samb gannaaw gel lañu ko bom gannaaw bu mu siso lank ne kon du joxe boy jinne momulé seydi gassama mi ngitel amna ci sénégal ma ngay ragal yaay jamé tey boy jinne ngir santager ko nguur gi té moy Macky Sall joxe opposant gambien yi fi nek suko défé momit mu dalikoy jox Modou Fall la sene kaane bu dul santager tim mom lay ndurul dogal bi nguur gi jëlon dal li genn rew mi cheikh baye opposant bu mu dem ci benen rew té ñu mënon ko koy jébal moy li metti yaay jamé ba tax mu tey boy jinne lank ne du ko joxé boy jinne momé nak la tribune yene kaane yëngal na ndax bobu buñ légui ko leen Daouda Diop mi ngitel administration pénitentiaire ma nga gaddu gomam rek di gomé gannaaw bu mu gomé leen ci garde pénitentiaire ya nekké won ci kasso bu Djourbel dembu ma nga won ci Rebeus Emmanuel Sallou ngom mo topone ci régisseur ba dala war nañ ko kawla gamu néwon chef de cour bi Ismaïla Ndiaye ak greffier en chef ba ñom ñepp jël nañ leen fa dal fay indi ñenen budé Ismaïla Ndiaye mom ñanga ko yobbu ci Wilingara muy nak lo xamni ni buñ sukkandiko ci administration pénitentiaire ab sanction la buñu téggul fenn Sénégal donté la ñu ngi def lepp luñu mën ngir jëlé fi guerre waye téré won ñu ngi ci bir zone rouge bi ba tay le populaire yene kay na buñ sukkandiko ci rapport 2015 bi wa Transparency International def te wa Forum Civil Becciko ci téméré poñ Sénégal amna ci ñeen fukki poñ ak ñent muy tekki na ci ñeen fukki rew ak juroom benn yi tan ci Afrique ne fofu la gën ëppé Sénégal ma nga ci juroom ñettelu place ba bu dé ci aduna bi ci téméré rew ak juroom benn fukki juroom ñett Sénégal ma nga tollu ci juroom bennelu fukki lu place bek benn rew mi yene kaane mo ni dé naka la nga dajé bop rew mi loolu bokko na ci le muñ ci ko na engagé jël cri dékki lan ko fassene délo soor ak rew mi mu japp né dañu ka sacc yobbu ko ci bitim rew ci liñu japp Karim Wade tejj ko bop ba légui mi ngi ci kasso bi teud taxawal off nak ñu di taway mu taxawal sen tif doone isi ak cour des comptes te ci sako ci mbolam jiwru ñi nek ci gouvernement bi ñu siwal lañu amé ci alal waye taxul ger wañé ku ci rew mi tay ji la walu gëna ay yobé Ibrahim Seck gaddu ay yatam di reddal jitt rew Macky Sall yoon wu muy jaar budé bëgg na fe jilé ger te loolu dara jittu wu ci sart yi atté wo ñu motaliko tek ci dolel ko mbokk
mbokki mu ngok li mo nekkon li frousé won ci walu xibar di sante di gëreum bu baaxa baax ñepp ñi nga xamni ni ñoo jappon ci xibar yi bu mu yëmb soxna rahmatoullahi sall diop soxna aissatou dia ñom ñoo faré won ci xarale gi réalisation bu ousmane sen la won ci kaddu gi sen mbokk sayidina oumar ba mu ciugu sax ti and xewul yalla nako yalla tour ci askunu sunu gal ngeen dok jam.